أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di delloo ziar ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant foo nekk si biir réew ak si bitim réew ñu ngi leen di wax dal leen jàmm ak suñu canal bi nag ñu ngi siy waxtaanee lépp lu jëm si wàllu lugatul arabiya nekkul lugatul arabiya fànnul lugatul arabiya kese waaye nañ fi joxe cours gratuit si fànn yu bari lu si mel ni fànn lugatul arabiya yow mu xam ne lugatul arabiya soxal na la lugatul arabiya dinañ ko fi joxe nahwu wal i'rab dinañ ko fi joxe cours nahwu wal i'rab ilmul balaag ilmu sarf ilmul arud mustalah al hadis ilmul miras ilmu sharia wa ilmu lugatul arabiya yooyu yëpp dinañ ko fi joxe gratuitement waaw bu fekkente ne yow nag yaa ngi doog a tombeek samay vidéo maa ngi lay ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo bi yàlla defal la si njëriñ yàlla bind la si tiyaaba ndaxte njëriñ xam-xam nga partager ku partager xam-xam yàlla dina la bindal tiyaaba léegi nag suñu darsu tey nag ak darsu saani mooy leçon ñaareel bi moom la ñuy dugg waaw maa ngi leen di wax rek comme vidéo yi passé bu fekkente ne yéen yoroo leen téere lugatul arabiya li ghayri naatiqina biha da ngeen ut seen kaye ak seen big dars bu ñu ñëw bu ñu joxe fii cours bu ñu joxe fii ngeen bindee ko noonu ngeen koy jàngee noonu bu ko defee yàlla na leen dimbali bu baax a baax di ngeen am maîtrise ci lugatul arabiya bu fekkente ne nag yor ngeen téere bi da ngeen siy tiim rek bu fekkee yoroo leen ko mun ngeen a dem jëndi en attendant nag mun ngeen a xool seen kay ak seen big ngeen si bind en attendant ngeen di jënd téere bi dafa nekk téere boo xamante ne bu am solo la waaw darsu saani mooy suñu kuuru ñaareel mooy darsu saani tey ñu ngi waxtaanee zalika moom la ñuy waxtaanee tey xarfu zalika darsu saani sanatakallamu insha allahu bi kalimati zalika ismu ishaara la waaw ismu ishaara la mooy joxoon légal am silatun mu ne la ma zalika lële lan la xam nga jàng nañ si ginnaaw haza mooy lu jege booy laaj lu jege haza ngay wax mais boo laaj loo xamante ni dafa xaw a sori tuuti zalika ngay indi nga ne ma zalika gis nga ma zalika lële lan la mu ne la zalika najmun lële biddéew la ma zalika lële lan la zalika najmun lële biddéew la haza masjidun lii nii jàkka la waaye wa zalika baytun lële si ginnaaw kër la gis nga jàkka ji moo gën a jege moo tax mu ne haza mu indi haza masjidun parce que dafa jege haza boo ko utiliser si li jege haza nga indi waaw bu fekkente ne yow lu ngay laaj dafa jege haza ngay indi xam nga jàkka ji dafa jege moo tax mu indi haza masjidun lii jàkka la mais gis nga kër gi dafa sori mu ngi si ginnaaw dafa sori moo tax mu indi zalika baytun waaye lale kër la haza hisaanun lii fas la wa zalika himaarun waaye lale si ginnaawam mbaam la haza hisaanun lii fas la wa zalika himaarun waaye lala nekk si ginnaawam mbaam la léegi booy laaj aliful hamza moom nga indi mu ne azalika kalbun ndax lale xaj la mu ne laa déedéet zalika qitun lale muus la azalika kalbun ndax lale xaj la laa déedéet zalika qitun lale muus la ma zalika
lële lan la ma zalika lële lan la zalika sarirun lële akab lal la zalika sarirun lële akab lal la léegi mu ne man haza wa man zalika man haza kii nii kan la wa man zalika kale kan la ñaari yoon la laajte fi man haza kii nii ku jege kii kan la wa man zalika kale na le sori kan la boo koy tontu nga ne haza mudarrisun kii professeur bi la maître bi la wa zalika kale imaamun kale imaam la day jiite noonu julli doo tax mu ne man haza wa man zalika man haza kii nii kan la wa man zalika kale na le te sori kan la boo koy tontu nga ne haza mudarrisun kii nii maître bi la kuy jàngale la wa zalika imaamun kale akab imaam la mu ne ma zalika lale lan la ma zalika lale lan la zalika hajarun lale kay akab xeer la zalika hajarun lale akab xeer la haza sukkarun wa zalika labanun haza sukkarun wa zalika labanun haza sukkarun lii nii nekk si taabu si lii nii suukar la wa zalika labanun waaye lale nekk na le soow la haza sukkarun lii suukar la wa zalika labanun lii soow la haza sukkarun wa zalika labanun lii suukar la waaye lale soow la léegi mu ñëw mu ne at-tamrin exercice iqra waktub nanga ko jàng te nga bindee ko nii mu ne exercice bu njëkk mu ne haza sukkarun wa zalika labanun lii suukar la wa zalika labanun lale soow la nga bindee ko nii kali xaraf yi nii nga koy bindee quoi nga koy répété di ko jàngee noonu bu si kanamee yàlla na la si dimbali moo tax mu ne haza sukkarun wa zalika labanun lii suukar la waaye lale soow la man zalika kële kan la zalika imaamun kële imaam la man zalika kële kan la zalika imaamun kële imaam la azalika qittun ndax lale muus la laa déedéet zalika kalbun lale xaj la azalika qittun ndax lale muus la laa déedéet zalika kalbun lale du muus de lale xaj la maa haza lii nii lan la maa haza lii nii lan la haza hajarun lii xeer la haza hajarun lii xeer la alkalimatul jadida léegi booy seetlu fii ni am na ay araf yoo xamante ni yu bees la yu bees yi mooy al imam bi bu bees la jànguñu ko woon imam al hajaru sukkaru laban yi ay kalima yu bees la moo tax mu la koy jàngal fii pour nga xam ne am na yeneen araf yu ñu si dugal yoo xamante ni yi jàngoo ko woon si jàngoo ko woon moo tax mu ne la al kalimatul jadida am na ay araf yu bees yu ñu fi dugal yooyu boo ko xamul mooy imaam kalima imaam boobu bees la hajaru boobu bu bees la sukkar boobu bu bees la labanun boobu bu bees la si darsu bi waaw maa ngi di ziyaar bu baax xam naa fii dañ koy yemale balaa moo gën a gudd waaye di ziyaar ngeen def see exercice bu si yàlla ànd incha allahu di yàlla na leen jàppale waaw maa ngi leen di fàttali rek ngeen abonné wu ci chaîne bi ngeen dooleel chaîne bi bu baax a baax ngeen partager vidéo yi yàlla defal leen si yiw ak tiyaaba ndaxte ku partager xam-xam yàlla defal la si yiw ak tiyaaba haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu wa ila liqa